leeni koy dénk rek ngir rek ñu mën a jaarale mbir yi ci yoon wax itam ci droit de grève bi ak ni ñu mën a def rek ba di teg mbir yi ci raay ba lépp loo xam ne xewoon na fi mu nekkoon ay gàllankoor ci wàllu justice ba sénégalais yi amoon nuñ ko gisee ñu fexe ba mu bañ fi amati ñu dem teewlu kàddu yi nga xam ne ni son excellence yëkkati na ko démb foofule te dellusiwaat. Ce rendez-vous républicain offre toujours l'occasion au pouvoir exécutif et judiciaire d'échanger sur des thématiques qui sont au cœur des préoccupations de la cité. Il ouvre un espace de réflexion où se rejoignent la volonté politique et l'expertise des acteurs du monde judiciaire pour consolider l'état de droit et garantir le respect des libertés fondamentales. Composante essentielle de notre démocratie, le droit de grève donne voix aux revendications légitimes des travailleurs. Il ne doit pas être un prétexte pour compromettre la liberté de travail et la continuité du service public. Il y a un équilibre à rechercher et à promouvoir entre, d'une part, l'intérêt général et les intérêts particuliers des professionnels, d'autre part. Il en résulte que son exercice s'effectue dans le respect des droits collectifs, notamment dans des secteurs cruciaux tels que la santé, l'éducation et la sécurité publique. Le gouvernement dirigé par le Premier ministre, M. Ousmane Sonko, s'est engagé à renforcer les cadres de dialogue entre les différentes parties prenantes que sont les travailleurs, les employeurs et les autorités publiques. La justice doit participer à cet effort d'introspection pour fortifier notre cohésion nationale, pour que plus jamais la récente histoire qui a traversé la période 2021-2024 ne se reproduise. Pour le droit de grève, je vous informe que les services techniques compétents travaillent à l'élaboration de réformes juridiques visant à clarifier davantage les conditions d'exercice du droit de grève dans les secteurs stratégiques. Par ailleurs, des mécanismes alternatifs de règlement des conflits collectifs de travail, à savoir l'arbitrage et la médiation, seront consacrés par ces réformes. Je saisis donc cette occasion pour appeler à un exercice responsable du droit de grève. La défense des intérêts professionnels ne doit jamais se faire au détriment de la paix sociale et de la stabilité de notre nation. ayca mi ngi noonu jërëjëf topp ak Modou Diouf ci élément boobule Assane dégg nga li président de la République wax ci tënk rek mooy que ne ñoom magistrat yi daanaka gën na leen ñaaxaat rek ak fexe ba li nga xamante ne ni moo di droit de grève bu ñu ko jël rek teg ko ci kaw li nga xamante ne ni moom mooy liberté bi nga xamante war nañ ko am ci wàllu liggéey maanaam nga jël sa intérêt personnel wala intérêt particulier laa ko mën a waxee teg ko ci kaw intérêt général en plus ñaaxaat na leen ba ñu jéem rek ci wàllu liggéey bi ba ñu jéem a fexe rek ba lépp loo xam ne lu fi amoon la te indi woon gàllankoor ci biir réew mi mu bañ nekk loo xamante ne nii ci lu ñuy jaaraat la. am na solo ñii ñooy magistrat yi. ñoom ñooy àttekat yi gën a mag ci Sénégal. ci wàllum yoon. ñoom ndax li fi amoon seen yoon da see nekk wala. juge ak magistrat yi kay ñoom ñoo. waaw déet loolu moom bu fekkee ñoom ñooy àttekat yi gën a rëy ci Sénégal. ñoom la Sénégal yaakaar dossier yi tàng jër yëpp ñoo ko yoroon. ñoom la Sénégal yaakaar ci wàllum yoon. ñoom ñuy doxal yoon. ñu wax ni li leen seen njàngum may rek la ñuy def. jamono jooju ñu gis ñu jàpp lu mat 1000 personnes tëj leen ci kaso bi te defuñu dara. ba heure bu leen neex ñu tëj leen ni leen dem leen. ñu gis ñuy jël ay fetal di ko dóor ay bal nit teel ñu dee. ñoom ñooy àttekat yu mag yi yu gën a kawe. loolu de moom laaj na leen looloo laaj na leen li fi amoon nu ngeen xoolee nu mu amee nu ngeen ban taxawaay ngeen ci amee woon ak yooyu. non foofu moom àgguñu fa. xanaa ñu ñaanal leen rek ñu bàyyi si xel moom daal dégagé na ay responsabilités en tout cas gouvernement bi moom si wàllum yoon kenn du leen tuumaal. ndax saa bu ñu toogee ñi yore wàllum yoon dañ leen wax ni leen àtte leen def leen seen liggéey comme ni ngeen ko jàngee. loolu nag su amee yow ngay. di xool ki nga xamante nii kat moo fi nekk nan laa mën a def ba mu bëgg wala ki nga xamante ni moo fi nekk nan laa mën a def ba atteel ko lu ko neex wax dëgg yàlla boo ko defee yow yaa jalgati sam njàng wala boo ko defee yaa topp sa bakkan waaye kii rëy mbir gi moom nee na la
sama yoon nekku si liggéeyal ngir sam njàng te njàng nag day lu am solo waaw ñee nag damaa yaakaar ni moom xaj na ni mu demee woon la rek waaye wax dëgg yàlla boo gisee seen robb yi am ay tupp yu xonq yu ñuul yu weex ay jàmbaar lañ kenn yebu leen waaw du ñu ñuy yeb de erreur rek la woon action boobu jàll raw leen waaye maanaam wala ñu ñëkkuñu fi woon bi loolu di xew mais wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ moom magistrat yi moom wala Macky Sall dëgëroon bopp ba mënuñu ko bëtt rek waaye ay jàmbaar lañ de joxe hélas. bare. Alaaji. Son Excellence de démb gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa ci gën a am solo nag mooy fexe ba ñoom ci seen biir képp.